waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo Ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak ñett muy numéro 263 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ci ay xaritam ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne woon ki nga xam ne dafa bëgg xaritoog borom bi dafa war a jàngaat jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royaat ko kem liñ gën a dëppoog yonent bi ci ay jikko rek kem li ñuy am ci mbëggeelu borom bi tabaraka wa taala jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tolloon ci jikko yi dindil nit njàqare fajal nit aajoom fekk nit ku aajowoo nga fexe ba fajal ko aajoom jafe-jafeem ba nga fexe ba dindil ko problème am ba nga fexe ba teggil ko loola nag lépp lu man di doon rek da cay bokk jafe-jafe alal nga fajal ko jafe-jafe ay bor nga fajal ko jafe-jafe wérgi yaram nga fexe ba fajal ko mooy faj ko moo xam ci sa alal moo xam ci sa xam-xam waaye jafe-jafe yoo xam ne masalan nit ki daa nar a dugg kaso nga tiinu ko wala nga fexe ba du dugg bu fekkee ne nag tooñul lañ wax waaye bu fekkee daa tooñ moom boroom kañ tooñ lañ war a jàppale bépp problème bi nga xam ne daal nit ki mi ngi koy am mu jaaxal ko lool nga ñëw taxaw ca moo xam ci ay wax moo xam ci dem fexe ba keneen jàpp ci léeg-léeg nit am problème boo xam ne yow mënoo koo dindi waaye am na kilifa goo ko mën a wax moom mu dindil ko wala bokk sa alal nga ko dindee lu mu man di doon loolu dafa bokk ci lii gën a rëy waaye dafa bokk ci jikko yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yoroon ràññiku ci looloo tax yaay Khadija radiyallahu anha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim daan tàmbalee dem ca xaaru Hira muy am montagne ca Makka booba yónnee guñ ko dafa daan dem di fa beru ay fan di jaamu
yàlla ak di fa wéet loolu dañ ko bëggloo woon maanaam yàlla da koo defoon ci xol bi nga xam ne daal demoon na ba dem foofa daal wéet fa nekk fa moom dong di jaamu yàlla loolu lu ko neexoon la moom yonent bi da ko daan def lu bari ba benn bis Jibril daal di fay wàcc ci moom daal di indi waxyu gi daal di koy jàngal saaru iqra bismi rabbika alladi xalaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tiit lool ndax xamagul lii lu mu ñëw ci yaay Khadija radiyallahu anha booba soxna soosu rek la yoroon yaay Khadija daal di koy dalal daal di koy dëfal moom moo ko njëkk a teeru ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee loolu daal di koy dëfal gu am solo bokk na ca lam ko doon wax ndane ko innaka la tasilu rahim yow day da ngay jokk ak mbokk wa taxmilul kal koo xam ne dafa nekk ci àll bi amul lu ko yóbbaale yow boo ko rombee da nga koy yóbbu wa taksibul maadum ku ñàkk da nga koy jox wa taqri dayf da ngay teral ay gan wa tu'inu ala nawaibil haqq jafe-jafe yi nit ñi am da nga leen ci jàppale di leen ci dimbali lii la ko seedeel ne ko kon nag yàlla du la gàcceel mukk war ne ko kon lii nga gis du doon mukk loo xam ne yàlla da la ci gàcceel du doon mbir moo xam ne sa sutura da ci xaawee ko wala ay problème da la ciy fekk mbir la mu la yàlla indil rek kon yaay Khadija mi ngi sukkandiku ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi mu am ne jikko yii de du nekk ci nit ba pare nit kooko yàlla di ko gàcceel déedéet te gis nga kon jikko yam ko gën a tuddal mooy dindil nit ay problème ay jafe-jafe gis nga fekk ko ni koo xam ne day tukki wala boog daa nekk ca àll ba amul waruwaay bu ko àggale fam jëm nga daal di koy romb daal di ne ko ñëwal ñu dem noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def te moo ne lii de ba mu ko koy wax booba sax yónnee guñ ko maanaam booba doonagul ab yonent waaye jikko yi la yoroon booba bu dee nag jikko yi la yoroon booba te fekk doonagul ab yonent bi mu doonee ab yonent waxi noppi yonent bi yërmande ji dafa bari lool jàppale nit lim ko jaral dafa jéggi dayo kon noonu la daan def bu fekkee ku ñàkk mu jox ko bu fekkee ko ami problème mu taxaw ca ba fajal ko problème bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax àggoon na ci ne mënta gàntu ku koy laaj Jaabir radiyallahu anhu nettali ci xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari ak Muslim ne maa su'ila an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam an shay'in qattu fa qaala laa nee na kenn mësu koo laaj dara mu ne déedéet maanaam di bañ a joxe loo ko laaj bu dee da koo yor dala koy jox moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yéwén gum yéwén ak bëgg gum bëgg a dimbali nit ñi ak xettali gum leen di xettali lu mu yor moom boo koy laaj di ko jël boo laajee it te amul day dem wuti ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu jàngoon nañ xadis bi ci bind bi weesu nga xam ne daana ko jaral dem di lebi ngir faj aajoy nit ñooñu ba leb yooya jafe-jafe ba ca amoon ci Bilal ak kam doon leb loolu jàlloon nañ ci dars bi passé xam ngeen ne boobu jafe-jafe na mettee te la ko teg mooy dindil nit ñi seeni aajo maam di seeni njàqare Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu dafa wax ne ñun day ànd nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay tukki ak budul ay tukki nee na moom da daan seeti ñi feebar ci ñun suñuy néew mu lay leen topp mooy bokk ci ñuy jullee ak di dem ca rob ya nee na buy geer mu ànd ak ñun maanaam xeex yi ñuy xeex moom ñu ne daan ànd waaye nag mu ñuy dimbali ci lu bari ak lu néew wa yuwaasina bil qalili wal kathir maanaam lépp lu man ci dimbalee ñu ko
daf ñu koy def moom dawul xeeb dara ci dimbalee képp ku mën a dimbali rek da lay dimbali moo xam lu tuuti moo xam lu bari moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dimbalee moom kooku moo doono jikkoom bi mu gën a fese moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boobu bokk na ca dimbali nit ñi dox rek di jox alalam nit ñi ak di fajal nit ñi seen aajo looloo tax sax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan am jafe-jafe wala dara ki ngay njëkk a xalaat mooy ñëw ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu dimbali la ca loolu boo ko doon topp ci histoire saxaaba yi ñi nga xam ne seeni jafe-jafe metti woon na ñu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diis ko yonent bi jóg taxaw ca moo xam lu mu wax la moo xam da koo dimbali ci alalam wala lu man di doon ba jafe-jafe booba dañ loolu bari na lool histoire yi nga xam ne am na ci bokk na ci histoire yooya mooy Xabbaab dafa wax ne doomi Xabbaab dafa wax ne Xabbaab dafa génnoon ci benn guerre bàyyi fi ay doomam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di leen seet ñoom doom yi ba sax di leen rattal ab gàtt di leen ko rattal xam na ni fob ab bool di leen rattal ci gàtt bi ba mu fees mu di leen jox xam ne saxaaba ba génn dem jihaat yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuutu ko ci këram di ko toppatool ay doomam ak di leen sàmm bay àgg sax ci di leen rattal ñuy naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wayef moo mën a faj aajoy nit moo ci daan xir gu toll nii lii nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon def di jëmmal lim doon woote moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab wooteem dafa àndoon ak jëfam moom nekkul woon rek di wax nit ñi def leen ba pare dellu gannaaw waaye ay waxam dafa ànd ak ay jëfam jëfam da koo dëggal xoolal ay waxam ci woo nit ñi ci ne leen nañuy faj aajoy nit ñi nañ leen di dindil ay njàqare yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ahabbu nnaasi ila allahi anfa'uhum linnaas nee na ki gënal yàlla ci nit ñi mooy ki ci ëpp nit ñi njariñ wa ahabbu al-a'mali ila allahi azza wa jalla sururun tudxiluhu ala muslim nee na jëf yi bi ci gënal yàlla mooy mbégte moo xam ne da nga koo dugal ci ab jullit takshifu anhu kurbatan jullit boo xam ne da nga koo dindil njàqare aw taqdi anhu daynan wala nga fayal ko ab bor aw tatrudu anhu juu'an wala nga dàqal ko ab xiif daan wala an amshi maa axin fi xaajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha al masjid yani masjid al madina shahran nee na ma ànd ak sama mbokk ci aajoom mooy ci doxal ko aajoom moo ma gënal ma sax ci jàkka jii di li'tikaaf mooy sax fay jaamu yàlla weeru lëm daa di waxaat ne ci même xadis bi ne wa man masha maa axii fi xaajatin xatta yaqdiyaha lahu sabbata allahu qadamayhi yawma tazulu al aqdaam nee na koo xam ne dafa ànd ak mbokkam ci aajoom doxal ko ba yàlla ba aajo joojee faju yàlla dana dëgëral ay ndëggoom bu keroog ba ndëggu yey tarxiis mooy ca siraat gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi ko dindil nit njàqare tolloon nga xam ne loolu moo ko gënaloon moom mu nekk ca jàkkaam ja di jaamu yàlla weeru lëm du ko génn mooy loolu moom la ñuy tuddee li'tikaaf xam ngeen ne nga dugg ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk fa di jaamu yàlla di julli ak di tudd yàlla sax fa luy tolloog weer nee na loolu moom mu dem ànd ak mbokkam ba maanaam ab jullit ba fajal ko aajoom looloo ko gënal kon dalay wan ne lii xeetu jaamu yàlla la jikko bii xeetu jaamu yàlla la boo xam ne ku la ci raw pour nga dab ko dana jafe de nit koo xam ne dafay dox di faj aajo yi nit ñi ak di dindi seeni njàqare kooku ci dafa bokk ci jikko yu rëy yi dafa bokk yi ci jikko yi nga xam ne dafay tax yàlla bëgg nit ki lool bokk na ci jikko yi nga xam ne boo dee xool ñi yàlla di nettali seeni histoire ci alquran wala nit ñu baax ña
moom jikko bii dañ koy ràññikoo lool mooy faj aajoy nit ak dindil nit ay jafe-jafe ndax loolu dafa bokk ci li yàlla gën a bëgg dafa bokk ci yi nga xam ne day dindil nit ki ay jafe-jafe ëllëg nit ki ëllëg mën naa dem fa boroomam fekk fa ay bàkkaaram wala ay mbir yoo xam ne mën na ko faa andil ay jafe-jafe yàlla teggil ko jafe-jafe yooya ci moom ab jafe-jafe bu mu teggiloon nit loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne man kaana fi xaajati axiihi kaana allahu fi xaajatihi nee na ku nekk ci aajam nit yàlla day nekk ci sa aajo maanaam boo dee fajal nit ñi seeni aajo yàlla di la fajal say aajo wa man farraja an muslimin kurbatan farraja allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmi alqiyama nee na koo xam ne dafa dindil nit njàqare yàlla dana ko dindil am njàqare ca njàqare alaxira kon léeg-léeg nga gis nit koo xam ne yóbbu na ay bàkkaar yoo xam ne sax mën na koo dugal ci ay njàqare yu rëy mooy ay mbugali bàmmeel wala sax ay jafe-jafe yu gën a rëy loola waaye fekk mas naa romb nit fajal ko aajoom mas naa romb nit ku nekk ci njàqare mu dindi ko ci njàqare loola yàlla daal di koy dindil njàqareem lim nekk alaxira faye ko lam dindee woon njàqare fële kon bul xeeb dara romb nga nit koo xam ne tumranke na nga daal di koy fajal njàqare la fexe ba yóbbu ko fa mu dëkk wala nga romb dof yi ñii nga xam ne dañoo wérul seen xel yi di dox ci mbedd yi amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan nga daal di leen di teral dem jël yére jox leen ñu sol dem daal di leen di jox ñu lekk wala ñu jox leen ñu naan nga yar ci say doom loolu ba nga xam ne buñ gisatee nit ñooñu au lieu que ñu taxaw di leen yuuxaloo ak di leen sànni xeer waaye yow nga yar leen ci noo xam ne buñ gisatee ñooñu li ñuy njëkk a xalaat mooy nañ dem jox leen luñ lekk wala nañ dem jox leen luñ naan wala naa jël sama yére bi wala naa jël xaalis dem jox leen nit day yar ak njabootam tey boo gisee nit ay xale mën a tiim nit ñooñu nga xam ne dañoo wérul ndeysaan nit ku wéradi aaja woo ku ko dimbali xale yi di ko dar ci mbedd mi di ko yuuxaloo teg ci nga xam ne moom li muy dund ci njàqare xale yi ñëw di ko ci dollil njàqare di ko sànni ay xeer muy daw ñu di ko tooñ di ko wax yu ñaaw loola daa fekk seeni waajur ñoo leen yarul ci jikko yii ñoo leen yarul ci jëf yu di dindi njàqare ñuy gis waaye bu doone dañoo gis seen waajur buñ gisee ñu wérul ñooñu ñuy daw di leen xettali di leen jox ñuy lekk di leen dimbali boobaa xale ba du man lu dul rek roy waajur wa kon société bi xale yii li ñuy dund moo xam lu baax la moo xam lu bon dañ koy jàng ci seeni waajur yee ñay yar bu fekkee ne ñoo yar xale bi ci ak soxar ñoo yar xale bi ci ne koo xam ne moom daal ku wérul la jërte dimbali ñoo yar xale bi ci xeeb ku ñàkk ñoo yar xale bi ci bañ a dimbali nit xale bi ci noona la yaroo nga daal di gis moom it fu mu rombe ku ñàkk xeeb ko fu mu rombe ku wéradi mu tooñ ko du dimbali kenn waajur woo xam ne dafa yar ay doomam ci ne moom du dimbalee du aale dara du mayee dara këram bu ku ñàkk fëggoon sax di yalwaan da koy jànni ne ko ñun ñuy nelaw wala ñun ñuy kii nga nekk fi di ñu tànqal bu ma la fa gisaat kon xale ba moom it noonu lay daal di yaroo bu ëllëgee bu rombee ñooñu day jàpp ni ñii moom toroxal leen rek a ci jaadu fekk déedéet ab julit du yaroo noonu de ab julit moom dafay am xolu yërmande ab julit dafa yërëm nit ñi jaam yàlla yi waaye nag ma ngay gën a yërëm nag ka nga xam ne dafa aajowoo ñu yërëm ko mooy ki nga xam ne nag mooy dafa ñàkk wala ki nga xam ne ndeysaan day yelwaan wala ki nga xam ne dafa dof wala ñooñu da leen di yërëm geneen yërëm sax goo xam ne day jaral moom mu daal di delluwaat këram ngir jël alalam jël lépp la am ñëw jox ko ndeysaan ngir dindil ko njàqare loolu nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon nii la doon def ak nit ñi loolu buñ ci doon dugg ci ay détails yi mu doon def ak saxaaba yi nga xam ne ndeysaan dañoo doonoon ay jaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dox ba fexe ba dindi leen ca njaam googa wala boog ñu amoon ay jafe-jafe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ñoom ci seen jafe-jafe yooyu ba mu jeex luñ kon ay dindi la yu dul jeex
nii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngale saxaaba yi ne leen nii la ñu war a mel ku bëgg a doon xaritu borom bi nii nga war a mel mooy doon jaam boo xam ne da ngay dimbali jaami yàlla yi ak di leen yërëm ak di leen dindil seeni jafe-jafe subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk السراب ترفعي دنيا سراب